ci benn la tey ci yéenekaay yépp ak coowal parrainage gi woote loi bi ci assemblée nationale ak tiitaange gu mu jur fitna am ci réew mi observateur xëy na taal ñu tolluwaay bi ak opposition nguur guy xëbalante mu ne jàngu bi sàkku ci njiitu réew mi mu ñoddi waat projet de loi bi kilifa yi njàng mi ca Dakar Plateau yi jël dogal ñoom tëj l'école yi bañ a ba gune yi ci mbedd mi ñeneen ñu yëglu jëli matuwaay mooy kilifa yu Dakar dem dikk jël nañ dogal te seeni bus di xaar fu wànnent di mujjee ki gëtam li waral nag doxalinu kilifa yi Dakar dem dikk mënees na koy jàng ci laas ndax yéenekaay bi nee na biig rek laata xew-xew tay bi manifesté yi dooroon na ba ci VDN bi ay manifestant baare ko toj benn bisu Dakar dem dikk Les Échos xamal ñu ne manifesté yi ak démb yamul Dakar nag ndax law na ba Touba ak Mbacké Kees it naka noonu ñeent ci ndaw foofu sax di ay jeunes yi bokk ci fippu jóg jot na teg nañ leen loxo yéenekaay bi di réew mi jàpp ne tey ji la alxamisu musiba gu ne ca nag ci gis-gisu yéenekaay bi ku bawul di foyeeg safara di nga mës a lakk laas ci gàttal ne jàppante moom munta ñàkk moo ne nag ñëpp wax nanu ñëpp yëglu ci Sud Quotidien jàng nañ ca ñaar fukk ak ñeenti mbootaayu société civile yuy sàkku ñu ñoddiwaat projet de loi bi jàngu bi naka noonu ñoom it maintenant càkkutéef gi la ñu def Touba ak Tivaouane yëglu woote waxtaan pur ñoom ci yéenekaay bi di Sud Quotidien loolu gis mooy dara mobilisation rek taxaw takku doon benn baareel yoon wi loi bi El Hadji Malick Gakou moom ci laas joxe na départ ba xaarul tey jii démb la door manifester gi àndoon ci ak yi ñoñam moo waral ci centre-ville laas jàpp ne dafa xotti xotet démb arrêté Ousmane Ngom la cloche xëy fësale nataalu président de la République Macky Sall jàpp ne mooy ki ñëpp diir jamono yi mu ne ci ndum ci géew bi donte ci yéenekaay bi jàng nañ ca kàddu yu Monseigneur Benjamin Ndiaye ci parrainage gi mu gis ne président ci boppam moo ca war a wàññiku ñi nar a manifester nag suñu wàññikuwul dina am leen di wàññi takk der yi lay doon ndax libération jàpp na ne ginnaaw te rek préfet gi jëm ci bépp manifester ci Dakar Plateau muy police di gendarmerie takku nañu taxaw doon benn réewum France sax ñu ne tere na ay doomam ñu teg tànk ci Dakar Plateau foofu it kilifay njàng mi tëj l'école yi waaye soxna Amsatou Sow Sidibé njiital kaax leneen ci la cloche dafay dànkaafu takk der yooyee ngir ñu bañ a tiire wala dóor kenn ci askan wi ndax def ko ci gàttal mu ne mooy rek dóor wala dal ci sa kaw rakk wala makk ci le quotidien nag saafara bi ci Benno Bokk Yaakaar gis mooy askan wi bañ a topp opposition bi ci seen woote googe coordonnateur bu cadre yu Benno Bokk Yaakaar moom la mu gis ci yéenekaay bi jàpp na ne askan wi sax daanaka dinañ def ràññet léegi du nangu kenn këf leen ndax coowal parrainage gii nuy wax tey mënee su ko méngale ak la woon 23 juin 2011 ndax ci gis-gisam mu ne bi yoon texte la buy gën a dëgëral démocratie bi amul dara lu ci na sa xël kon coow li yenn njiiti politique yuy defi calcul ak tiit ci seen ëllëgu politique ñoo bëgg a yóbbaale askanu lëmm ci seen bëgg-bëgg ak njariñu bopp muy kàddu kon yu coordonnateur cadre Benno Bokk Yaakaar Alpha Bayla Gueye ci le quotidien Ousmane Sonko ci enquête moom sàkku ci askan wi ndaw ñi rawat na ñu lànk bañ a dem manifester ci kanamu assemblée nationale ndax nag tere bi di arrêté bi nga xam ne moo ko tere tey ji mu ne ñii ne ci opposition bi ci jiitu woon démb ñoo ko fi ba kon la mu bëgg mooy ñu manifester fu ne wane ñàkk ànd gi ci parrainage ba mu des place Soweto ci gàttal moom njiital Pastef day bañ kenn loru ci ndaw ñi askan wi kaddu Ousmane Sonko yi nag xam naa dina neex ñi ca Sandaga commerçant yi ndax ñoom ñi faral di yàqule ñu toj seen i bitig ko jël seen i bagage su manifestation amee Le Soleil nee na ànd nañ tàccu ci dogalu préfet jëm ci tere gi leneen lépp manifestation démb ca Paris bi yoon ñeel président Macky Sall ak ñenn ñu ko fi doon yuuxoo jàng nañ ci enquête ne ginnaaw si daa mer bu futt bi muy dajee ki jege ñaaleem yu APR ca France la mu leen xamal ci gàttal mooy soo gisee ñaar fukki doomu aadama kese mën a lëmbee suñu ndaje mi tey daa fekk yéen seen biir yéen a jubóowul téeméeri militant xaajatloo néewal leen ba ñaar fukk yi mën a lëmbee ca nag jubóoy li leen war ndax li nu dëgmal di présidentielle 2019 duy caaxaan li du li caaxaan su taxawee mooy combat Balla Gaye 2 Modou Lo ci observateur Balla Gaye 2 ne noppi na ngir sëgg ak moom waaye ci Les Échos Papa Thialis Faye bu Leewtoo production maslaawu ca benn yoon Modou Lo mu ne Tapha Tine lay bëreel lu ko mooy mu yóbbu ko ci yoon sunu lamb moom guy gi la fësal tey jii ginnaaw bi ko waa Géejawaay yëpp taxawee ne ko yow rawatina Balla Gaye 2 waral ak xaacoom Siteu mu ne dina dajeeg moom ci yoon wi. waaw turandoo karo bu baax nu muy mel. soo jëndee karo yu baax da ngay poser premier ba dernier karo doo ci gis défaut benn